mbokk yi gannaaw bu nu sante sunu boroom julli ci yonentam ba sayidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp yàlla na nu yàlla boole jéggal tomb bi ñuy fàttalante dañu koy teg ci li yàlla di maye nit ñi di ci ëpplante ku nekk nu muy fexe ba am ca yàlla séddalewul day maye la muy maye ba jaam ñi di ci ëpplante ku ne bëgg a doon diw ndax moom a ca ëpple am na yoon yi ca jëm loolu la ñuy wooye fadlullah anna alfadla bi yadillah yutihi man yasha wallahu dul fadlin azim fadlullahi taala nag di li yàlla di maye jaam ñi di ci ëpplante mooy yàlla dimbali nit ki xool fa mu ko joxañ mooy tawfiq dañuy misaal tawfiq ci koo tàggool léegi te nopp ya neexut du dégg ba noppi mënut a wax mu ne wërëñ fàtte fi dara lu mënut a ñàkk wala loo ko mënut a ñàkk jox wala lu mu la yóbbaaleel te nga bëgg mu delloo la te ay yi taxul mu dégg la yooxu taxul mu dégg la ma ngay dem ma nga ne dëngañ ci dem ngay jaaxle noo koy def far mu geesu nga wakk ko loolu mooy tawfiq yàlla nañu ko yàlla defal te dëpp lañu ak ndigalam te yàlla bu mu ñu seen fu mu ñuy wakk fu ñu wër a nekk waaye it fadlullahi mooy ndimbalul suñu borom te mooy gindi nit ki mooy gindi nit ku gindi ko rek fadlullahi moo dox ci kawam mooy tax nit am tawfiq fii ci àdduna gindiku lu mu dugg am ca ndam bu dee ci àdduna bu dee ca àllaaxira nag mooy jannatun arduha as-samawati wal ard mooy aljanna joo xam ne nit ki daf ko fay am jaam bi aljanna joo xam ne lu ca as pukkus tuuti gën a yaatu asamaan ak suuf bi ñu laajee Seydina Omar nag lu gën a yaatu asamaan ak suuf fu muy nekk moom ak nuñ ko natte Seydina Omar da ko ne ana fu guddi di nekk bu bëccëgee ak fu bëccëg di nekk bu guddee ak fan la noor ak nawet di nekk fu ko yàlla denc yàlla mu denc loola denc na lu ëpp loolu fuuf yooyu lañ xamagoon waaye it ku fadlullahi dox ci kawam ma xam ne yàlla fàttewut kenn waaye nag moom geesu na ko ndax am na lu mu ëpplee ay moroomam yi wut ni moom fii ci adduna bu àllaaxira yi day fës mën na faa fës ku gën a teg tànkam fi ko yàlla teg lu mooy ëppale bu ëllëgee waaye léeg-léeg mu dugg ci ay jafe-jafe it ba yaakaar ne du ca génn mukk fadlullahi daw ci kawam mu génn ca du xam lu ko ci génne léeg-léeg mu nekk ci dund gu teey goo xam ne ñëpp bëgg nañ caa ñëw mu xëy ñàkk ko yor lu ñëpp bëgg mu xëy ñàkk ko la ko waral mooy daal teggi tànkam fa ko yàlla teglu rek wala mu néewle woon lool xëy bari le lool wala mu bari le lool xëy yëf ya tàmbalee dem mu xëcc mu të te danañuy wax ne fadlullahi buy ñëw ak diis mën na koo xëcc diis mooy fiil yu wëñ yu sew yi lu wëñ sew mën na koo ñor di mu dikk ndax yàlla koy puus day xëcc muy ñëw mu defee ne mooma waaye buy dem ak bar mënu koo téye bar mooy buum yi ñuy yeewee bato yi su xasee bay dem dara mënu koo téye yàllaa ko ñoddi kon fadlullahi mën nay wéy ci suñu dund di am ñii gis luñ ëppalee suñuy moroom suñuy nawle li feeg ñi ngi ci fa yàlla joxañ ku fa nekk du jaaxle ci dara moo tax am na yent yoon yu fa jëm ba ci jiitu mooy sàmmoonteeg waxtu yu juróom bokk yi ku ngeen gis mu sàggane waxtu yu juróom lu mu am dana ko ñàkk lu mu am dana ko mas a ñàkk nit ñi nag mën nañoo bañ a gis ne yoratul lam yoroon waaye moom dana xam ne lam yoroon mi ngi dem te du xam lu koy yóbbu moo tax bu nit ki sàmmoonteeg waxtu yu juróom na xam ne am na fadlullah
am na lu ëpplee moroomi jaamam ñi su teggiwut tànkam dana raw ñu baree bari ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi yàlla di melal jullit boo ko gisee nu muy mel dafa joxe yonent bi ak i saxaabaam misaal dane muhammadun rasulullahi walladina maahu ashiddaau ala alkuffar maanaam ku leen teg bët te bokkoo ci ñoom saw fit danañ tërét ndax da leen yàlla melal leerug jóge na ci ñoom ak personnalité bañ yore personnalité jullit nag jullit tàggu moom personnalité ci suñ jamono mooy loo xam ne ak pal rek la ëllëg si mën na koo ñàkk waaye personnalité bi ab jullit di yore du tàggoog moom ba aljanna su teggiwut tànkam nee na fu leen ku ab jullit gisee dinañ tëreet waaye soo duggee seen biir ni ñoom di jullit ni ñoom da ngay gis ne ñàng nañ nii ci kaw waaye dara nekkul ci seen biir lu yërmande kese ndax lay firnde ja mooy da ngay gis ay mandarga ki seen jëya mën ngaa bañ a gis ay ñuul wala ay weex ci jëya ndax su jóot yu yàgg am na ñu koy wut am na ñuy wut ay ñuul ci seen jëya ndax daa am lu ñuy si jóot waaye mandarga ma suñu borom di wax du ay weex du ay ñuul waaye leerub jëlay doon foo ko gisee day leer nañ day neex a xool nee na rukkaan sujjada foo leen fekk buñ nekk di julli ak a sëlmal ña nga ca loo xam ne moo julleeg sëlmal naafilaam la ci wax ak ci jëf loolu nag dañ ko doon def ngir ndégalu suñu borom ak itam sàkku fadlullah ak ngërëmal suñu borom yabtaxuuna fadlan min allahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud ñaareel ba mooy wéeru ci suñu borom bokk yi wéeru ci suñu borom day dolli ngëm lu ci nit amoon lu mu tuuti bu bàyyee lépp wéeru ci suñu borom subhanahu wa taala ak ngëmam day dolliku day gën a dëgër te ku ko seex yàbbiwaat ko bu ñëwee ci alxuraan danañ ca fekk alladina qaala lahum annaasu inna annaasa qad jamacuu lakum faxshawhum fa zaadahum imaana xareb Uhud lañ wax ne Seydina Hamza dañ ko ne kay xool noonu yi niñ toll mu génn xool fii ba fee ne lii de tiitalul kenn ñu ne ko xanaa xamul li ngay wax li ñor yënuñu ko di mooy leen sama bët bi mos a tegu ci lu may ragal faxshawhum ña koy nettali faxshawhum fa zaadahum imaana lu mu leen ko dollee xasbuna allahu wa ni'mal wakil fanqalabu bi ni'matin min allahi wa fadlin lam yamsashum suu'un wattaba'u ridwan allah wallahu zu fadlin azim ñetteel ba mooy dëkk jàng alquran nag tekkiwut foo toll yaa ngeeg ab jukki di lang-lang bañ naan foo ko gis ab kaamil ci loxoom loolu amul benn njariñ mooy dafa tukkur yoratul kaamil ba te yàlla tax waaye nit ñi xas nañ ko miin ak moom képp daal dëkk jàng alxuraan mooy lan boo xëyee lu mu néew ni ko sëriñ ba jàng la ci Masaalikul Jinaan nga bañ koo jël benn bis borub jàng alxuraan doonte yetti isib la ci ku mokkal alxuraan ku mokkal alxuraan lam ca man bañ koo jéeg benn bis suñu borom noonu nee na loolu ku ko dëkkee fadlullahi mi ngi ko tiim su bàyyiwut yàlla dana ko yoor fadlun wa rahma ya ayuha annaasu qad jaatkum mawizatun min rabbikum wa shifaun lima fi suduri wa hudan moom ak qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika falyafrahu huwa xayru mimma yajmaun kon ku dëkk jàng alquran doonte dañu koy romb léeg-léeg di am luñ koy jox mu di ko jariñoo ji it bu mu bàyyi ndax kookee ñëw jox ko la mu ko jox yàllaa ko fa yabal romb na nanga mi joxu leen dara fadlullahi tàmm naa yow rek ci loxoom waaye kuy jàng alquran it ba sax ca ba sixeñ ca dëgg-dëgg doo ko gis mukk muy def luñ koy xeebe ndax inna hada alqurana yahdi lillati hiya aqwam day fekk ku jaaroon ci yoon wa mu gën ko yombalal fekk koo xam ne ma ngi ciy jéem a jaar mu tegloo ko ci tànkam te dutu ko mën a teggi mukk yàlla ñu ko yàlla defal li ko waral mooy ma kaana xadisan yuftara
bokkut ak yii ñuy jàng di ko mokkal bokk na ci yi waroom xam-xam yi tënk ne bokk ci li wutal alquran ak yu bari yu ñuy bind ci adduna bi di ci sukkandiku mooy benn téere bu toll ni mu toll ñu di ko mokkal mbooloo mokkalandoo ko bokk nuñ ko xamee ma kaana xadiisan yuftara mu doon lu dis gann nag loo xam ne yàlla nee na woon ci alquran suñu ko soyaxal mooy def ko sunguf doj buñ ko sotti doj yu mag yi ngeen di dégg ñi ko xamul kuy dem Ndakaaru léeg-léeg ci yoonu gaaw bi am na doj bu muy romb ci digg buy tolloog kees ñu xar ko ci digg ba nee na alquran toll na ci diisaay ñu te koy def ni mu ko def rek ndax nit dafa dëgër bopp waaye bu ñu ko defoon sunguf suy ko ci doj yooyee maasaloo ba mel ni lu ak doj nekk fa woon wala boog yu gën a diis aw doj boo demee ci alxuraan da nga ci fekk walaw anna qur'anan suyirat bihi aljibalu aw qutti'at bihi al ardu mooy ne la ñu miinee doj ba mu toj su ko ci yàlla jublu woon as tomb su ndaw ci alxuraan dara tuutiwu ci sax noonu lañ ko mën a waxe doj wa day xar nañ ko bëgg aw kullima bihi al mawta bal lillahi al amru jamia kon loolu bokk na ci yoon wi nit di jaar di am fadlullah mooy julli fonk julli ñaareel ba wéeru ci yàlla ñetteel ba fonk jàng alquran ñetteel ba wala ñeenteel ba mooy fexe ba fóot sa bakkan ba mu set wicc ci jikko yu rafetut ak jëf yu rafetut ndax yooyu day xañ diggante nit ki ak fadlullah yal nañ ci yàlla musal jikko ju ñaaw ak jëf ju ñaaw yal nañ ci yàlla musal moo tax alquran di wax ne walawla fadlullahi alaykum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abada walakin allaha yuzakki man yasha wallahu samiun alim su dul woon fadlullahi alaykum lim leen di may ngeen di ci ëpplante ak seeni nawle ak yërmandeem kenn du mel nii mu mel waaye nag ku dox jëm ci yàlla gatandu ku dox ci jikko ju rafet tàggat sa bakkan ci jikko ju rafet ak jëf yu rafet yàlla gatandu ko waaye yoon wi jëm ci fi seytaane dëkkit ba tey musal nit mooy fexe ba am jikko yu rafet di def lu rafet ndax walawla fadlullahi alaykum wa rahmatuhu lattabaatum shaytaana illa qalila su dul woo nag fadlullah mooy li yàlla di maye te di ko may jaamam yi ku ne di ci ëppalanteeg sa moroom bu dul woon ak loolu ak yërmande suñu boroom da ngeen jaar yoon wa seytaane jaarlu wala boog yéen ñëpp wala lu néewu ciy mucc yàlla nañ bokk ña cay mucc ndax xalil lu tuuti fa suñu borom lu bon lay doon si ñun ku ca bokk sa affaire baax yàlla noonu yàlla defal fadlullah yoor nu ko tañ sabab lu ko fonk waxtu yi juróom sëñ bu mag bi nee na wala takun muaxira salaati an waqtiha bi gayri udrin yaati bu kenn toog ba waxtu julli jot te julliwu ko lu mu ko fekk na ko bàyyi te dem julli ji suñ koy dàq fa muy liggéey sax jar na ko ndax ëllëg ak payam ki koy liggéey la yoru ko ki koy liggéey la payuk tayam la yor te léegi tey mu ñàkk ko léeg-léeg mu dem fàtte bàyyi fa alal ja wala alal ji dem bàyyi ko ñu bokk nekk ay chômeur noo ngi ndokkeel nag soxna soo xam ne su ko déggee dana ko xam fan yii ci France la dem ma nga fa di wuti ab liggéey ñu ne ko sa muuraay gi da nga koy dindi wala dañu la jox liggéey mun a jëraluma ko ab liggéey jëraluma dindi sama muuraay gi dem feneen ñu ne ko muuraay gi mu ne xanaa ko man na maa musóoru ni ko africain yi defee ñu ne ko bëgguñ ci dara boppam ne mun a jëraluma ko na ca wéy te deseeg yàlla jeexalut yàlla dese na lu bari lu dul France yaxfirullahu lana wa lakum wa